yéewule dikk na yéene kay xëyee la dik daal di leen ko yëral ubbil mu sunoot bi le témoin lañ koy daal di doore ginnaaw élection législative li ñu amaloon le 17 novembre 2024 résultat tàmbale gën provisoirement fi mu nekk nii moom Pastef ci boppam moo daal di gàddu raw gàddu gi ubbil yéene kay ci lu toll ci 165 députés Pastef ci boppam 100 ak lu tekk 30 moo ko daal di gàddu maanaam 131 députés Pastef moom la am ci biir assemblée di bum ak bumi bu dee tàkk wàllu ñoom 16 la ñu daal di yem muy parti président ba woon ubbil yéenekaay yi nga daal di tëjaat fekk fa 7 député ñoom waa jàmm ak njëriñ bu Amadou Ba ña des ak la des sam sa kàddu gi ñu yaakaaroon ne ñoom mën nañ am lu bëri ñoom ca ñett la ñuy yem fantasiru kon ñii kay xanaa ñoom dañoo appo woon wax ji rek di mbeb bi wante liggéey moom defuñu ko résultat yi feeñal na li nga xamante ni moo am ci mbir mi mu nekk wax tuuti job lu bëri Ousmane Sonko ki ñoom ñoo ko def moo tax ñu gagné assemblée ba noppi am lu toll ci 130 députés lii nag mooy des lu toll ci 5 kuy nga boole leen ci benn mbalka ñu fas yéene bokk benn banaana mbir ma dina doy waar Pape Djibril Fall alias Yaga Baax ne nu baxal Bougane Gueye Dany bac ñami jaat lay Sangara Anta Babacar Ngom borom cuut ci cor na bokkum juróomi kàngam wala juróomi waxkat ñu fas yéene bokk ñetti député xanaa kay looloy des ana nañ ko mën a defee nañ ko loterie ki kenn dul loterie ba mu jaaxal ñëpp nekk ak surprise di ñëpp mooy Maguette Sène muy DG ba woon nekk maire bu Malicounda élection yi def na ci lu doy waar gañe ci mbetteel kon fi mu nekk ni kay la ñuy laam-laamee mooy ñett wante ñaari député moom Maguette Sène dina ko am liiral et yéene kaay bi di la témoin moom Maguette Sène kay ca Malicounda laa lay tegal ni bàcc na fa gaay mbàccum gerte gu saf dara ci moo tax mu am lam am ki am lam am ca Koungheul ba ca Kaffrine ak Kédougou kenn dootu ko natableti mooy Ousmane Sonko lu toll ci 70 pour cent ci ay vote moom daal dina koy gagné ca diiwaan ga fantasiro bu dee ca Mbour moom Ousmane Sonko bàcc na gaay mbàccum gerte gu leer nañ ñu mi di bu dee ca Touba xaw tuuti rek mu am 100% ci ñu votel Pastef ca Bambey ba ci Ndakaaru Kër Masar jàpp Pikine ak Medina moom ki la di Ousmane Sonko parti Pastef les patriotes ñoo ko gagné bil yéene kay Le Soleil naan ma xanaa yow gisoo leçon bi leer na ñan ci ñëpp ak képp koo xamante ne wote ji woon nga moom Ousmane Sonko won na la ndam gi te def na ko fii ci diwaanu Sénégal ba ci diaspora bi laal Paris la France ba ca Marseille ba ca Luxembourg ak Koweït moom Ousmane Sonko moo ca daal di tuli Koweït mel ni ku koy déglu Turquie ba ci diwaanu Afrique ca Maroc Afrique du Sud Cameroun ba ci yeneen pays yoo xamante ne nii résultat la ñu daal di nemeeku moo di mbàccum gerte gu saf dara ci yeneen coalition bi fantasiru Sud Quotidien naa man kon fi mu nekk nii ca assemblée nationale mën nañ fa xaar Macky Sall ca bopp ba Barthélémy Dias Amadou Ba borom jàmm ak njëriñ ak kile di Ousmane Sonko ndaw assemblée bu neex day daw rek di sembere ak ca ñu dem abonal ñu wéy ci li yéene kaay xëy ñu ka teg ceen fas yéene kaa faram fàcce ubbil yéene kaay enquête yéene kaay xëy waat nataal ñoo xamante ni jàmbaar dëgg lañ ñi razzia bi da leen feddi lañ bëggoon mooy am nañ ko ci seen côté gagné nañ to wattu nañ la leen président Macky Sall bàyyiloon club mu lay mas nga sigi di ko seen moom farga moom ca la bokk ca Fouta Moussa Bokar ak ki nga xam ne mooy Mori Diaw ba ci Moussa Dia ak Abdoulaye Dawa Diallo ma ne leen ñii de la leen Macky Sall dënkoon yàquñu ko te réeraluñ ko seeni base de données ñu ngeek moom ba léegi moo tax ñu gagné seenuk diiwaan bu dee ca Goudira ci boppam ñoom dañoo des rek ànd ak Macky Sall ba noppi korone gañ nekkoon ak ñoom moom la ñuy sàmb léegi moo tax Macky Sall ci boppam moo ko daal di gagné Goudira Walf Quotidien naa ko bañ nangu fi mu nekk ni kay chef de l'opposition ñëpp mën nañ kaa xam to mën nañ kaa jàpp muy président Macky Sall ba woon fi mu nekk ni kay suñu boo laxasaayu takku rek utaliñ jëmb gi xanaa day nekk ab député en ligne wala day ñib si fii ci Sénégal ak lu mënti nekk daal dinañ ci ñëwaat ci yeneen jootaay xibaar kon wéy leen abonné yi continuer ubbil yéene kay Le Quotidien naan ko kon kay Ousmane Sonko liggéey ga mu tàmbali woon ci élection présidentielle te ko jëmal ci élection législative yi moom la jëmal te moom la continuer ba loolu moo ko may lim am tey ubbil ma yéene kay nga liir ëttu yéene kaay bi di Le Quotidien page 7 8 ba ca 10 man Sonko la ñu fa taf di koy wax ak tàggalay maamam ak di wax ci moom ana fan la jaar bo am li mu am ki jaar bo am li mu am moom moo taxaw léegi di joxeeti rendez-vous muy ma jabal jaa ñu gën kaa xam ci journaliste moom daal nee na wayaayoo ci élection jii di ñëw xaw ma yan élection lay noon mais moom nee na pare na gent dafa bëri ay façon de te xoru tamit kasaalika noonu may jabal jaan ci boppam xanaa daa laajul Amadou Ba xanaa daa laajul Barthélémy Dias xanaa daa laajul Bougane Gueye Dany Anta Babacar Ngom ba ci
Pape Djibril Fall ñi jël lañu amee ca kër ga dootuñu ko nettali kenn te kaay ma xamal wóolu sa doole su la taxee tu ñankatangu njaago di nga mere ku la deful dara wala nga yéeboo hôpital fantasiru yéene kaay vox populi xeewaat na tàlluk borom Dakaaru muy Abass Fall borom Dakaaru bu bees bi dem daal na karloo nak askan wi jàkkaarloo nak Dakaaru waaye to waxtaan nak ñoom ba di félicité Ousmane Sonko ci taxawaay gi mu taxaw ngir rek ñu mën a gagné li nga xam ne mooy assemblée mbir moomee moom lañ daal di dëggal ci le 17 novembre 2024 moo tax fi mu toll nii vox populi la muy teggu mooy assemblée bi fi mu nekk nii Pastef moo ko yor cay loxoom la teggu lu toll ci 130 ay député ñoom dinañ ko am 132 acca kon waa baax na ñi des daal di séddoo li des muy sam sa kàddu jam ak njëriñ wàllu takku ñoom ñooñee ak magasin ñu fas yéene pàccoo li des ñi 16 ba ca 7 ba ca 1 ba ci 0 am ñu dul am tous ba ci dara ñi am dara gañe ca Bambey ba noppi di ko civilé moom la yéene kaay xele ubbil vox populi nga fekk fa nataaluk ay dem boo jiital DER ak ci le di ministre ba di Aliou Dione ñoom ñaar ñooñee day cak plainte la ñu daal di mujjee Pastef Bambey ginnaaw ba ñu ko gañee ñoom ñooñee ministre ba ñamu àndal ñoo doon civilé yor seen caravane ca noonee la ñu laale oto ki le di ay dem boo jiital DER ginnaaw bi mu amee ki la doon garder ay dëmbooj moom ci boppam moo daal di déposé plainte jëmale ko ci chauffeur Aliou Badara Dione wala Aliou Dione ministre ba musiba ba waa baax na seen diggante la ca Bambey uppil yéene kaay nga yiraat xoolaat keneen ku mel ni Sox Oumarane ca Podor foofu rek ngay jëm ab département boo xamante moom jàmm ak njëriñ daal dina koy gañ kaay ma xamal la nuñ def daal ñoom tane ñi nga xamante ñoo doon wér askan geeki jàpp ne ñoom ñoo nekk si dara ndegate nekkuñ ci xottu gerte ñuy waa samsakat ñoom fi mu nekk nii la wax jàk bari nit ñaa koy bari yëpp ñetti député foofu kottu képp dong lañ mën a yem bil yéene kay nga daldi li raat la Tribune xëy nataaluk Ousmane Sonko ak Diomaye mu ne fi mu nekk nii kon nañ jàpp ne tàmbale nañoo gouverner ndax lañ doon laaj muy majorité assemblée jox nañ leen ko kalimatu xaq baatu dëgg kon fi mu nekk nii askanuk Sénégal la ñuy xaar ci ñoom bëri na muy xëyuk ndaw ñi fi mu nekk nii ndaw ñi ñëpp ñoo son ñoo tayal ñoo lotof fi mu nekk nii chômage bi foo ko natt daal dina koy weesu ak dundugu seer gi ak leneen loo xamante ne fi mu nekk nii ñoom ñoo doon laaj majorité am nañ ko Ousmane Sonko mooy Diomaye mooy Sonko kon mbir yaa ngi noonu Sénégal daal di leen xëya Vox Populi Le Quotidien La Tribune L'Indépendant ak ki la di Bës Bi Le Jour ñoom ñëpp ñoo leen daal di sañaafu au travail tam liggéey rek moo daal di def comme que yéen a gañe kay kon xam ngeen li leen di xaar ñi xamul woon la leen di xaar moo taxoon ñu quitté Diomaye président ba noppi bëri ji seeni liste bopp ñooñee ñoom la point actu daal di xëya tudde leen les grands perdants Birama Mangara ca bokk Amadou Ly ba ci El Hadji Ibrahima Mbow ñoom ñooñee day ak ñeneen ñoo xamante ne ber nañ seen liste bopp nërmeelu lañ daal di def lu leen teewoon jàppale Ousmane Sonko na xamul li jéene kaay record daal di xëy moo dig tàggat yaram gaynde yi tey dinañ jàkkaarloog waa Burundi foofee ca stade Abdoulaye Wade da jam ñaajo en tout cas daal incha allah tey Sénégal dina football moom Pape Thiaw di tàggat gaynde yi nee nañ incha allah dinañ gagné te loolu moo nekk seen objectif Pape Thiaw Boulaye Dia dellu si na moom moo ko wax te aussi Sadio Mané mi mu doon tiit dem dellu si waat na ci li nga xamante ni mooy tàggatu gi entraînement donc incha allah tey mën nañ ko xaar ci terrain bi jaa ngay jëf gaay foofu lañ koy yemani di leen ñaan ngeen abonné bu leen fàtte ngeen partager vidéo bi like commentaire wax ñu seen xalaat